neel bin muy reskin jigéen nag roy kaay la war a roy ci Mariama kon nag on jaaraama jigéenu aduniya la kon nag on jaaraama jigéenu aduniya dodo gune har dewe sumbate wata wattanini dodo gune har dewe sumbate wata wattanini yide wani kiro imbe mi mawero yide wani kiro imbe mi mawero yide wani kiro imbe mi mawero wata wattanini dodo gune har dewe sumbate wata wattanini dodo gune har dewe sumbate wata wattanini yide wani kiro imbe mi mawero yide wani kiro imbe mi mawero yide wani kiro imbe mi mawero rap style jolof ak DJ Belifa nang ko def sa biir xel blende yaa ngi déglu fierté notre slogan Sénégal bi Dakar This is your boy New King aka Ngaka Blende. This is your boy New King aka Ngaka Blende. yaa ngi déglu rap jolof showtime ak DJ Belifa wa show mbari kala na. Asalaamaaleykum nuyu naa leen man la Bril Fight Fo maa ngi déglu actuellement rap style jolof ak DJ Belifa na ko def sa biir xel DJ yëpp mooy seen xalifa moo lay jox sound yu dàkk yu wiis xalifa boo toogee ba amatoo loo bàyyi lépp xolifa am out ya Raddi hato tepeceri wana nyami yere nana ne sheri wana popoteri wi monene sheri ote fi femme kila njada boy wan Emile la femme gelde mana feri rutu mejo tati takeri ko soxli ko wana kalis kangne blackberry mejo kayne yina ko ay jigen dañ koy teral di ko sutural mais kenn du ko bundu xatal yide mo sama wayri ma gilay afo o yilo toko liberté comme royalty moy kafo liberté aux femmes what fi fait to femme yes boy li may dégg baax na de liberté aux femmes li may dégg baax na de what fi femme thank you Imbe la femme liberté aux femmes aïe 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 Furnange hirnange rewoy worgo mijitani haygoto debo wayno komno biduka kange lotirano bira bira tamuru fetake kange lele take debo sur kolambo hayne take dunia fema DJ Belifa for me all the time No. Thank you. La femme. Liberté aux femmes. Alam te kan got me wim the black woman. Yo la mare, yo la laugh, yo la kenny kimman, yo la dom. Damay kenn nak di dugg fu nek. Mi ñaagi ala dañ la men taw jess mon. Rew de tap. Fokk nga yag ma top pour nga xam man la kan. Mon de xanki jogi laba men ko ana woni body. Team Torgala, go on the winning for the hay, don't you bar me gala. Body ma woman black, dum ko faro arm. Kosam, duo mako sa faro arm. Deba Malian, Ethiopia halago. Deba African, hey me in the rim labo. Deba Ghanaian, woman Gambian. I want the German Yalama, want the Calabrese. Deba Diaspora, Paris, Colombia. Deba African kid, want the Calabrese. Love you. Oh. Liberté aux femmes. What a femme. Thank you.
ci làkk yi may dégg bari na da nga may gën di dégg ñuy dem affaire yi di gën a cool mais from Alpha du Foutès. merci à Nebou Aïdara et content que aussi t'aimes les grands Ibrahim Ibn Boubacar mon ami mon frère comment tu vas nekk waa campement ba yi ngeen jàmm content ci waa Kama Isra et toute la Mifangiran aussi merci à mon ami Cheikh Diallo du côté de Campis et tàmbalima bi la rek nag maa ngi yëg de na yijite woto yingino ko gonga gidde minema en mbayroniri a wari nan demi gile yimbe mbayrondiri bandiraɓe halpurarel ina dami yejitani to pawno mami hanki ba mu ngi cool itali ino dami gido mi yejitani wajuma ye wasoma mi yejitani ko ladde woni ko welani mari il s'appelle number 1 Alpha J Fouta ko ikayambe ya konni wade fam dejere wona yejide wade fam mi yejitani sako mudo mede siftorde narfolo woni ko dow kono hagile berne mum fo woni koles ko gonga adona dum sakato mi jabotako mi yiye ese musiji vocal uji mi jabotako kono sekilama kana buri andu demi saburani femme demi abe dota andu demi Sénégal merci Amadou Ndour du côté de Arrivélé et toute la Mifa do waktu golle wona god dum ko golle tan sa finia de wi ko dogdu tan ko dole tan me wada saka chaka Allah ye habre hedo adda sabito hunkido yabre kono ko anje watti nadani isan abre